asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que si jàmm bu baax alhamdulilah. vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la am na quelques courriers yu fi ñëw ñu bëgg wax seen borom mën a valider seen ay chaîne YouTube comme ni ma koy waxee toujours rek léeg-léeg am ñoom dañuy seetaan vidéo courrier yi di ma contacter di ma ne dañoo bëgg ci courrier nan la ñuy def mais yaakaar naa nag loolu ñi ma koy laaj mooy ñi nga xam ne peut-être suivre ñu chaîne bi suivi bu normal voilà. loolu képp koo xam ne yaa ngi koy laajte da ngay dem nga topp chaîne bi playlist yi nga xam ne def nañ ko def ay formation YouTube de A à Z comme ni ñu leen ko waxoon dinañ ko renouveler incha allah rabbi balaa at bi di jeex wala bokk janvier wala bokk balaa at bi di jeex incha allah ñu ngi xool daal selon YouTube parce que dañuy bañ a def playlist bu bees ba pare daaneel ko YouTube def ay changement te su YouTube dafa am changement yu bëri yoo xam ni am na si boo xam ne dinañ ci def vidéo après ginnaaw vidéo bi boobu moo si topp muy test ci titres yi comme ni ngeen ko xamee YouTube defoon na test ci miniature nga mën a dugal 3 miniatures xool nit ñi xool ban moo si dàq après YouTube bàyyi boobu léegi YouTube tam def na option nga dugal test miniature A et test titre A et B dinañ si ñëw si vidéo bi topp si bi incha allah rabbi léegi nag yooyu sewaan yooyu boo defee playlist waat boo xam ne ci 2025 bi la après moomaat ay modification loolu moo tax ñu xaw ko yeexal tuuti peut-être dinañ ko traîner ba ci incha allah bu ñu ko yàlla mayee bàyyi fi ba ci janvier bi incha allah 2026 yàlla nañu ko fekk ñun ñëpp su ko defee ñu commencé waat nag YouTube bi à partir de zéro bu ko defee yenn yu bees yi YouTube bi yokk yëpp ci 2025 bi ñu mën ko intégrer ci formation bees bi te formation gratuite lay nekk voilà comme ni nga ko xamee waaye nag am na formation boo xam ni muy super formation YouTube bi nga xam ne mooy number one ci Sénégal voilà muy formation YouTube Business Elite Gold comme ni nga ko xamee logo bi moo nekk di mooy Lacoste bi ñu sol soo bëggee dugg ci formation boobu nag c'est très simple 190 000 moom mooy li nga xamante ne moom ngay jox pour dugg si defoon nañ ci ay information posoon nañ ko fi léegi-léeg am ñoo xam ne duñu xam ndax relancé waat nañ ko léegi-léeg nit contacté ma ne ma formation bi ndax ubbi waat na man la si yàgg na depuis ubbi nañ bu yàgg quoi voilà mais xam naa peut-être seetaan nañ vidéo yi ci defoon di wax ni ubbi waat nañ ko des fois tamit nit contacté ma dama bëgg dugg ci formation bi léegi envoyé ma lien ma fay wala yu demee wala noonu dafa am ay conditions yoo xam ne mooy tax mën a dugg ci formation bi parce que bëri na ñoo xam ne décliné nañ leen dugalul leen ci formation bi parce que dañoo gis ni critère formation bi remplir uñ ko comprendre nga voilà dañ leen dugal ci formation bi ñu bëgg a commencer niveau zéro te formation bi du pour niveau zéro loolu ñu xam ko su fekkoon dañoo def pour niveau zéro rek dañoo fekk na peut-être ñu am ay 1000 membres waaye dañuy filtre bi nag da ci am solo parce que formation au niveau kon nit ki il faut dafa am base ci YouTube pour soog ci dugg moo tax ñu bëri décliné nañ leen pour ñu la si dugal parce que il faut ñu respecter li nga mooy règlement yi voilà dugal nañ si nit sax retiré ko delloo ko xaalis parce que gis dañ ko si dugal gis ne après découvrir après nii moom maanaam xamul dara si YouTube ñu retiré ko jox ko xaalis waaw kon xam ngeen loolu kon jël nañ ko au sérieux waaw loolu tam ngeen bàyyi ko xel voilà li nga xamante ne nag comme ni ñu leen ko waxee am na waxoon naa la ko si vidéo yu passé yoo xam ni war nañ ci def ay vidéo à part formation YouTube gratuite bi nga xam dinañ ko def ci mois de janvier bi incha allah parce que dama ko bëggoon def ci weer yi ñu nekk nii fii ak ci octobre wala ci septembre octobre bi mais dama réfléchir at comme modification naa bàyyi ba mu stable ñu soog a def loolu mooy gën a am solo gën a riche quoi voilà incha allah li ñu ñaan rek mooy yàlla may fekke ko yàlla defal ñu wér ak wérle voilà yéen ñu jëmay suivre tam yàlla defal nekk voilà bu ko defee parce que yii ñuy def yëpp ci loolu la xaj il faut yàlla may ñu wér pour ñu mën ko def il faut tam yàlla may ñu jàmm pour ñu mën ko def moo tax réew bi tamit yàlla def jàmm voilà xam naa tamit képp ñu njàmbaasaale ko ci rek du yàq dara mooy ku si jullee rek ngay bul fàtte nga ñaan réew bi yàlla saxal fi jàmm wala yàlla def na fi jàmm yàlla na fi yàlla saxal jàmm voilà parce que suñu politiciens rek bu dee ñoom dong la ñuy yaakaar réew bi suqaliku wala mu développé day yeex moo tax bu yeboo ñu yaakaar ko ci yàlla moo gën a wóor voilà parce que tamit diggee yomb na mais jëfe li nga diggee c'est autre chose voilà léegi nag bu ñëwee ci courrier yi courrier bi si jiitu Abdoulaye Dieng courrier am dafa ñëw 2 fois ñaari courrier yëpp Abdoulaye Dieng moo ko moom lu tax parce que dafa demandé courrier bi ñëwagul mu dem renvoi code te ko waxoon nañ leen ko renvoi code moom boo demandé courrier 21 jours am nga possibilité def renvoi code mais bu ngeen defee renvoi code lii lay indi adresse yi ma joxe su ngeen defee rek day ñëw moo tax toujours ma waxoon ku deful 45 jours jarul ngay def renvoi code li si ëpp 99% balaa 45 jours lettre yi lay ñëw mais boo defee renvoi code lii lay indi lettre yi ñëw 2 fois te lii je crois yàq papier la quoi voilà papier itam ci ay garab la ñuy lakk di ko def ngeen bàyyi ci yàq papier yàq encre voilà
Ablaye Dieng kon yow sa courrier ñëw na 2 fois yàq nga benn courrier voilà nga bàyyi ko xel léegi yeneen si des Ahmadou Makhtar Niass yow tam sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Papa Touré yow tam sa courrier AdSense ñëw na beneen bi Batti Gueye peut-être mu bëggoon a bind Batti Gueye loolu laa ñor mais BA2TY la bind kon loolu Batti lañ ko mën a bind voilà Batti Gueye sa courrier AdSense ñëw na soo juumul bëggoon a bind Batti Gueye bind Batti voilà léegi Diadji Sarr moo ci topp Diadji Sarr yaakaar naa moom Diadji Sarr ancien membre communauté Galsen moom la war a doon Diadji Sarr sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Mouhamed Gueye yow tam sa courrier AdSense ñëw na Mouhamed Gueye fii beneen bi si topp Mouhamadou Falilou Ndiaye yow tam sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Mouhamed Ndaw yow tam sa courrier ñëw na Serigne Mbacke Diop yow tam sa courrier AdSense ñëw na voilà ñu ñëwaat ci commencement bu muy Ablaye Dieng kon loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ne ñëw def tey seen ay borom des fois nag ma yéex a contacter ñu ko moom moo tax ku ci seetaan vidéo bi rek te nga dégg sa tur dem leer la demandé woon nga courrier waa nga def ma signe parce que mën na nekk mu nekk sa courrier nga bàyyi ci xel baax a baax loolu moo nekkoon vidéo tey bi vidéo bii di ñëw ne incha allah dinañ ñëw ci test titre yi nga xam ne YouTube indi na ko lu muy lu bees nga mën a def benn vidéo def ñaari titres yu bokkul ci même vidéo waaw loolu xam ngeen ni neex na de voilà vidéo bii di ñëw incha allah dinañ ci loolu kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bi di ñëw jërëjëf. I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll show up for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll show up.